bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. ñoo ngi tàmbali di wax alhamdulillah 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 bi yàlla defee ñu fekke bis bi suñu sang bu baax bi wax na léegi li muy tekki. Sëriñ Touba bi mu fi ñëwee fii Touba fekki boromam bi ñetti mbëbët la fi bàyyi woon. benn bi ñu ajali ko Màkka. xam nañ ne résidence surveillée bi mu nekkoon Jurbel moo taxoon defaliwu ko boppam ci Zahir. mu waxoon it yoon wi taxaw ci jumaay Tuubaa ji. ñaar yooyu xam ngeen ne teel na taxaw parce que ca ñaareelu xalifa bi rek ñaar yooyu taxawoon na. mu yokkaat ci jàngukaay boo xam ne dinañ dem ba képp kuy wut xam-xam ci àdduna bi di nga fa soxlaa ñëw. Sëriñ Muntaxa ñëw taxawal barab bi ñu nekk tey di complexe Cheikh Ahmadul Khadim di commencé ci suuf institut du Coran di dënn bi ba ca njobbaxtan la war a egg ci doctorat. loolu nag ku yàlla may ba lii ñu taxawal première promotion bi di génn nga fekke ko comme li ko benn kilifa waxe léegi tawfeex ju mat sëkk la. bi ñu sante yàlla ba pare ñu sant Sëriñ Muntaxa ci ñaan yooyu nga xam ne ñaanoon na ko ci barab bi. di ko sant ci aussi lim ñu dugal ci wetu Sëriñ Ahmad Badawi Mbàkke ci liggéey bi. di ko sant ci li nga xam ne depuis 2018 daf ñoo teg ci yoon. waaye jéego bu ñu fi jéggi xam na ko ba indi ñu tey ci bis bi ndax lépp moom la. ba mu toogee ne dama koy taxawal wax ko ñépp bim ñu woo ñun ñi ñépp ñu ciy liggéey li mu njëkk a wax yoonal leen parce que da ngeen a war a jàngale. dinaa dellu si léegi ci yoonal boobu ni mu dëppoog li nga xam ne gouvernement du Sénégal bëggoon na ko. bépp gouvernement bu jàngale mu koy mi bëggu ko dinañ leen wax léegi ci simili yu gàtt yoonal boobu niñ ci taxawee ñun ñëpp ba tey jii ñuy joxe diplôme yoo xam ne amul benn problème mu reconnaissance. maanaam ku bëgg a jël ñii fi diplômé amoo benn gàllankoor. fépp fu ñu war a dem jàng fayit continuer master continuer doctorat amul benn gàllankoor. te loolu commencé nañ koo dund ci ñi nga xam ne jot nañ seen lijaasa war ko jotaat léegi. ñi ci waroon a continuer wala ñuy dem feneen am nañ ci màndarga mu wér. sëñ Ahmad Badawi sant na léegi dalal kilifa diine yi fi nekk yépp jarul ma ci dellu si. ñu sant rek comme ni mu ko annoncé léegi kilifa yi jóge ci administration bi jóge ci université yi jóge ci fànn politique bi ñëw fekke jataay bi. ci loolu ñoo ngi xaar le ministre Sarré ministre de la formation professionnelle ay similu yu néew dina ñëw fii te yaakaar na niñ ma ko délégation yi waxee moom mooy représenter gouvernement bi. ci lu teel ministre de l'enseignement supérieur professeur Daouda Ngom yónnee na directeur de l'enseignement supérieur privé mi ngi nii toog. ministre de l'éducation nationale yónnee na inspecteur d'académique de la région de Diourbel mu ànd ak délégation bu mag. inspecteur d'éducation formation Mbàkke mi ngi ci ak secrétaire généraux yu inspecteur d'éducation de la formation ak IA bu Diourbel. ñi jóge ci université yi mën nañ ci
tudd recteur université Alioune Diop bu Bambey mi ngi ni toog professeur Ibrahima Faye mën nañ ci tudd aussi recteur université Rose Dieng campus franco-sénégalais professeur Mamadou Sarr mi ngi ni toog représentant yeneen université yu école polytechnique aussi mi ngi fi ñi jóge aussi ci fànn wér-gu-yaram parce que comme diplôme yi fanweeri yeeg benn ci wér-gu-yaram la seen xel màcc léegi ñoom itam wuyu nañu invitation sëñ Ahmad Badawi bi commencé ci médecin directeur régional de la santé comme wax ne médecin chef de district bi mi ngi fi directeur d'hôpitaux yi yu Touba yu Diourbel ñoom ñëpp ñi ngi fi ak suñu yeneen partenaire yu mel ni ISRA ñoom ñooy yëngut ci mbay mi ambassade du Maroc son conseil mi ngi fi toog ak établissement yu bari yoo xam ne ay partenaires u université bi lañ bi loolu jàllee ñoo ngi sargal di féliciter diplômés yi ñi nga xam ne seen lim mi ngi toll ci téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn juróom benn fukk yi ak juróom benn nekk ay soxna ñeent fukk yi ak benn ñoo jàng ci mbiru yu wér-gu-yaram ñi ci des jàng diine ak lépp luy kàllaama arab ci loolu lañu jàng ñoom itam ñoo ngi leen di sargal seen waajur yi ñëw teewee bis bi ngeen xam ne seen bis la di leen ñaax rek parce que jàng ci université boo xam ne Serigne Touba moo ko sàkk woon boromam may ko xalif général des Mourides ñëw poser première pierre inauguré ko doy na sëkk pour nekk màndarga ne foo toog day mën nga faa amal njariñ askan wi donc ñoo ngi leen di ñaax ngeen sàmm loolu ngeen doon am na ko ma doon wax ci suba ne ma université bi dafa am lu spécial waaye loolu yéen a ko dund ubbi université ñetti at mat nga joxe licence tawféex gu mat sëkk la xam nañ ne du recteur bi xam nañ ne du vice recteur bi xam nañ ne du doyen yi mbirum sëriñ bi la donc ñoo ngi leen di ñaax ngeen continuer di xalaat loolu ma ñëw nag ci yoonal bi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane woon ñu taxawale ko université bi ba nga xam ne lépp lu ñuy wax qualité maanaam lépp lu baax ci njàng foofu lañ ko teg bi ci njëkk université bi ci ndigalu sëriñ bi privé communautaire la privé communautaire nag la bu spécial boo xam ne kenn du fay ci ndigalu sëriñ bi da nga fiy dugg jàng jël sa lijaasa waaye fii kenn du fi fay ci loolu 8 février 2018 ci la sëriñ bi woowoon ñi nga xam ne seen xel màcc na ci am njàng dénk leen taxawal programme yi ci 10 février 2018 ci la jël ci ñooñu benn groupe boo xam ne ñoom ñoo liggéey ci programme yi ba jébbal ko te ñoo ngi fàttaliku ne dimanche gu nekk dibéer gu nekk parce que samedi ak dimanche lañ ci doon liggéey dimanche ju nekk bu jullee tàkkusaan ba pare moom ci boppam moo doon dalal ñii di liggéey ci programme yi déglu leen jubbanti lañu def soog leen jox ndigal ñu continuer ko ci loolu lañ continuer ba nga xam ne novembre 2020 programme yi pare na ñu tënk ko def ko ci ab livre jébbal ko sëriñ bi 5 décembre 2018 ci la ñëw def pose de la première pierre kilifa yoon wi yëpp fekke ko ak gouvernement bi 9 août 2020
ci la jox ndigal sëñ Ahmad Badawi mi muy taxawu liggéey bi ba ñuy commencé njàng mi 30 novembre 2020 ministre de l'éducation nationale monsieur le ministre dalal ak jàmm ñu continuer bon ci yoonal bi formalisation boobu nga xam ne ci la sëñ Mountakha teg université Touba bi le 30 novembre 2020 ministre de l'éducation nationale yëkkati loo xam ne daanaka mat na fanweeri jàngalekat yu am master ak doctorat jébbal leen sëriñ bi pour ñu ñëw jàngale fii ñooñu ñoo yor daara ju kawe ji ñuy wax UFR des études islamiques et arabes nga xam ne ñoo jàngal diplômé tey yii ci décembre 2022 ci la sëriñ bi joxe ndigal pour ñu nommer ñépp ñuy jiite daara yu kawe yi fii ñu tolloon ci ñeent ak benn institution nommé coordonnateur université bi di professeur Mor Faye daal ñuy sant nag à l'époque comité bi nga xam ne ñoo yoroon programme bi ak yoonal ne ñu daanaka lépp taxaw na ndax bâtiment yi pare na jàngalekat yi taxaw nañ lu doxal université bi mi ngi fi waaye benn jàngale du fa am bu ngeen wàccoowul ak gouvernement du Sénégal wàccoo boobu mooy na ngeen jël kayit yi ngeen war a jébbal gouvernement bi ba ñu jox leen autorisation tàmbali loolu ñu taxaw ci ba yàlla dogal 25 juin 2021 ñu jot ci li ñuy wax agrément du ministère de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation kooku boo ko jotee mooy man ngaa jàngale te la ngay jàngale gouvernement bi reconnaître na ko sëriñ bi ñaax ñu continuer ci yoonal boobu le 3 février nag kon bi ñuy ubbi fekk na agrément bi génn bu yàgg 3 février 2023 ci la sëriñ bi ñëw fii inauguré université complexe Cheikh Ahmadoul Khadim yor institut du Coran yor majalis bi yor université bi yor aussi kër xasida yi yor aussi kuréel gi nga xam ne mooy direction des écoles de Touba bi inauguration bi weesoo 3 février 2023 25 février 2023 ci la njàngale mi tàmbali nag donc ñii ñuy jox lijaasa tey le 25 février 2023 ci UFR bi jàngale arab ak lépp lu jëm ci diine boobu la ñu commencé njàng mi foog naa ku ko takk di nga gis ne tawféex dëgg ngi ci parce que 25 février 2023 ngay def sa graduation tey di 23 avril 2026 tawféex bu mat sëkk la UFR bi ci topp mooy UFR des métiers de la santé ñooñuy daanaka dañoo ubbi ci saasi at ma ca topp la UFR d'ingénierie bi ubbi ci at moomu ñiy jàngale mbirum mbay ci lañ ubbi ñi ngi ci seen niveau licence fi mu ne institut bi jàngale lépp lu jëm ci téere ak mbind ak kàllaama it booba la ñu ubbi ñu ubbi it institut de formation à distance bi nga xam ne jàng mi da koy jaarale ci xarala yu bees yi bi loolu di dox ba daaw muy mai 2025 ñu ñaan ndigal sëriñ bi ne ko bachelier arabe yi nekk Sénégal day lu ci bari bu ñu continué wul ci njàngu diine wala kàllaama arab buñ bëggee jàngi leneen dañuy am jafe-jafe benn daara bu kowee daanaka du leen jël ñu ñaan ci ndigal ñu ubbi li ñuy wax cycle préparatoire bi kooku day jël bachelier arabe yi jàngal leen tàggat leen ci lépp luy science mathématique physique science de la vie et de la terre français lu mat at ngir jox leen jumtuwaay ba bu ñu bëggee jàngi mbirum wér-gu-yaram ñu jàngi ko
ku ci bëgg a jàng mbirum ingénieur nga jàngi ko, ku ci bëgg a jàng mbirum mbay nga jàng ko. loolu mooy bi ñu mën a mujj ubbi, te yàlla defal nañu fi tawféex parce que def nañ première profession bi ba dugal leen ci UFR yooyu nga xam ne ñoom la ñuy wax daara scientifique yi. mai 2025 beneen jéego bu am solo ñëw, parce que sëñ bi nee nañu woon balaa ngeen di ubbi na ngeen jot agrément. waaye comme moom lépp luy yoonal xam na ko, mu ne wante bu ngeen ubbee ba pare de na ngeen wàccoog ministre de l'enseignement supérieur ak gouvernement bi ni mu gën a gaawee. loolu nag gouvernement du Sénégal moo taxawal ne Sénégal képp ku fiy joxe diplôme boo ubbee di jàngale, bu dee la ngay jàngale am na njariñ, am qualité, jaar yoon, na nga ñëw ñu natt la. ñun bi ñu ñëwee xool bu baax gis ni université Serigne Touba bii de ci yoon rek lañ ko mas a teg, ñu ñeme loolu daal di ciy liggéey at, jël document yi jébbal ko ministère de l'enseignement supérieur, mu jox ñu lii nga xam ne moom la ñuy wax habilitation institutionnelle. université bu am loolu nag say lijaasa gouvernement bi reconnaître na ko, képp kuy partenaire u Sénégal reconnaître na ko. loolu sax lañ doon xaar pour egsi ci bis bi, parce que dañ ne woon lépp lu ñuy war a joxe ci diplôme, ci attestation, na jaar yoon comme ni ñu ko sëñ bi sante, di ci sant yàlla. parce que néew na université bu ubbi am at ak genn wàll am habilitation institutionnelle, te loolu lañ tolloon. fii nii am na ay spécialiste loolu ñuy wax assurance qualité. professeur Mamadou Sarr mii ci la bokk, professeur Ibrahima Faye ci la bokk, mais xam nañ ne néew na université Sénégal bu def loolu. man nag bëgguma wax ne benn université ko fi def, waaye néew na université def ko. yàlla jox nañu tawféex ba ñu jot ci habilitation boobu décembre 2025. commencé nañ li ñuy wax accréditation de programme, mooy programme yi ñuy joxe tey diplôme dañ leen di accrédité. sant yàlla nag bi nga xam ne bi ñuy tëj njàng mi, sëñ bi biñ ko waxee bis bii mu wax sëñ Ahmad Badawi ne ko ñaari baay de lay wutal sa dongo yooyu. kenn ki Serigne Cheikh Mbacke Bousso la, ki ci des di Serigne Cheikh Issa Diène. foog naa loolu day bi ñu gëstoo jokkoog ñii di teewal kilifa yooyu, xam nañ ne yoonal bi mu nekkoon de ci loolu la continuer, parce que jox na suñu diplômé yi parrain yu ko mat sëkk, yoo xam ne ñoom day fépp fu ñu taxaw di xalaat ñaari parrain yooyu, que leen embauché pour ñu liggéey wala que leen jël pour ñu def doctorat wala maîtrise, du ci am genn réccu. kon ñoo ngi sant yàlla ci yoonal googu sëriñ bi santoon ñu teg ko ci yoon, ba nga xam ne tey jii ñi fiy génn yoon wa gën ci jàngale mu kooye mi lañ leen teg. di leen ñaanal rek yàlla jàppale leen ba nga xam ne ñii leen doon tàggat, nga xam ne docteur Abdoulaye Lo moo ko jiite, ñiy jàng diine ak arab. professeur Serigne Moussa Badiane moo ko jiite, feggoog professeur Ibrahima Thioub, ancien recteur de l'UCAD, professeur Mor Faye. ñu ñaan ba ngeen mel ñooñu, parce que ñun dañuy wax ne jàngalekatu université ndamam du wone ay immeuble naan moom laa tabax. ndamam mooy ñooñu ñu tàggat ba ñu xëy nekk ay responsable ci réew mi. loolu dañ koo gëm, di ci sant yàlla. am ci nag ñii toog ma leen doon tudd ñoo xam ne ñun ci suñuy immeuble lañ bokk. ma yokk ci docteur Ibrahima Tito Tamba mais nekk directeur hôpital Ndaamaatu, ci ñooñu ñu tàggatoon la bokk, ci suñuy immeuble la bokk. professeurs yi nekk recteur tey bokk ci. loolu lañ yéenee suñu taalibe yi di génn tey. wasalaamualeykum wa rahmatullah.